waaw incha allah. mat ko xaw. yaa ngi dégg. waaye képp moo waroon démb jooy. xam nga du jooy dara du jooy naqar jooy mbégte la rek. jooy yërmande ndeysaan da nga ñeewantal. voilà te ñun moom lu ñu am ci xam ne géej waay moo ñu ko gënal. ndeysaan ñun bu ñu si géej waay génne ñu topp la. ak ku mën a génn fii si géej waay fii dañ lay topp. maanaam dëkk ci gox nag moom ni xalab sa gox. loolu jàpp naa ne ab yées la. nit bëgg ci gox ngay bëgg si nga dëkk. tey ñun dañoo sacrifier affaire yi bare ndax jox suñu jëmmal suñu bis bii. dëgg la Fall bis bii ñun dañ koo bëgg ku jàpp ne bëgguñu lamb ji. yaa ngi nekk sa bopp. ça li gars yi di am ci lamb war a am ci lamb. dëgg la yaa ngi dégg. fii li ñu bëgg tey. mooy tey ñu tey géejawaay Balla Gaye doon na roi des arènes bëri na ak titre roi des arènes. tey ñu ñaan yàlla tey ëllëg tamit ñu sàkk tey muy war a bëri ak titre roi des arènes. ci combat bii la mën a déggee titre roi des arènes. combat bi mooy premier combat wu sàkk mooy buntu àddunaam ci lamb. lan la ko mën a apporter waaw lan la mën a indi ci lépp sànq combat bi ci lépp la ko mën a apporter apporter ko ci mu dugg ci biir xaalisam apporter ko mu mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo apporter ko yu bare lamb ji maam combat bi ñu bëri ñoo comprendre lamb ji ni doy combat bi du saa jël mais li muy wane ci signature bi qu'est-ce qui fait est-ce que loolu tey gisoo leneen daal maanaam tey combat bi ñun conseil yu saa kenn ko conseil lu tax doole ko conseil bis bu toll nii Abou Sefa non arbitre prix mu dem na dox def li muy def ñu wàccoog waaj mu def mën na def li muy def ñu wàccoog waaj mais bëri mbër mu mel ni Zarko ak lecture de combat bi mu nekk fan yi Lamine Samba yàlla suñu borom la ñuy ñaan fa ñu defoon bu teggee ko wut Zarko bu bëre ñu jàpp ko daan ko jël bu amul fenn ci àdduna may wax ni bu xeexee ñu duma ko duma yu métti dégg naa sama mbaam leen indi na indi dayu mbaam mais Abou xanaa da nga mer na indi lépp mais Abou da nga mer de barke yàlla Abou muy jooy maa ngi koy doog gis lamb tey jii yàlla baax na xaaral ci lépp de ñu xaar ci lépp daw ñu si dara nag daw ñu dara tey ci lamb ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu daw ñu lamb ji jeex nga dégg may bari wax nga wax de jëli leen booy géej waaye ñëw ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu moom Zarko lu mu pare nañu ko ko di ko dëgg ci moom mooy décider moom lu ko neexee rek ñu defee ko noonu ba duñ njëkk benn mbër mu yàq lamb ji ñoom may ba yaa ngi wax de yaa ngi wax de ba duñ njëkk ab mbër mu yàq lamb ji Serigne Touba li nga wax ne ak ñu ko cee xalaat ñun te lu ñu pare la nopp ci comme na yaa ko wax Serigne si dañuy Zarko moo jeex waaw sama xel ñaaw na Lamine sa xel ñaaw man kay sañu maa wax Lamine sama xel ñaaw na man kay sañu maa wax waaw jërëjëf kan moo jeex Zarko man de xaw ma ko jeex sama xel ñaaw na Abdou lu mu doon jooy démb lan la. man loolu moo ma jaaxal wax na ko wala problème bi lan la. nee na tiitul wala da de nga gis Zarko salle de musculation. man dinaa ànd ak mbëru géejawaay di am lu may tiit kon jooy lan la. nee na ñeena daa ñeewal nee na jooy lan la. kii bëre combat bu ne lamb ju ne ci àdduna Sa Thiès bëre ko guerre génn ci muy bëre jeeg Zarko mii nga xamante ne nii borom 6 victoire d'affilée yi borom 6 victoire d'affilée yi am ay opération waaw da ngaa juum waay ñëw ci lamb da ngaa juum waay ñëw ci lamb yi li nga di business ak benn weccet non da ngaa gàllem mais Abou dafa am ñaari affaire yu am. waxal alaaji waaw waxal alaaji ko laaj 2011 Balla Gaye dafa indi Sa Thiès Zarko Modou Lo indi ko waaw li suma daan tey gisuñu Balla Gaye benn yoon ba tey mu affiché ak démb toog naa ak Modou Lo mu ne Zarko da koy def nen da koy indil te bu boobaa bu Zarko daane da jaar parcelle mu ànd ak moom ñu dem ama lamb ji du Sa Thiès Modou Lo du Balla Gaye 2 ak Sa Thiès Zarko dëgg naa ñu loolu moo ñu intéressé Balla Gaye 2 bu ñëw mu bañ a ñëw Balla Gaye mooy bàyyi Sa Thiès mooy kilifa Guédiawaye dëgg la ñun déggante nañu xamante nañu baax ñu wax suñu biir yaa ngi dégg xam na ne bis tey bii Balla Gaye mooy umb rakam indi stade bis bi tey kon mën nañ xaar combat loolu bii waaw même combat si te Balla Gaye waaw combat bi ñu jëlee Balla Gaye combat bu si jëlee ko lay woon ni Balla Gaye ñëwutoon wartul ñibbi si heure bi combat Sa Thiès moo tax ñu ñëw heure bi moom Balla Gaye taxawul ñoom mooy rakkam des fois nag polémique ak ci presse bi duñu tere kenn ñu wax duñu tere kenn ñu bind mais ñun xam nañ li am xam nañ li xew parce que ñun ñooy gisee ñooy waxtaan ñooy ànd xamante nañ bu baax a baax ñun Balla Gaye 2 boo bëggee dégg dëgg géejuwaay bi yëpp kull kuy tax mbër ñun mooy suñu kilifa ci wax muy ñun waxkatu làmb yeeg ñooy tax mbërëg ci ngemb ak di bëre ñëpp mooy suñu daggee ci làmb bu ne nañ jëm ci def bu leen bàyyi leen ñu bàyyi bu leen jaaree fi ñu jaar ñun rafetlu ñu ay mag suñu papa Massata mu ngi fi suñu papa Père Diaw mu ngi fi suñu papa Père Mbow mu ngi fi suñu papa Père Moussa Fall mu ngi fi suñu papa Père Mamadou mu ngi fi ñun rafetlu ñu ay kilifa ñu dégg waaye waaw Andaw suñu papa Andaw Ndiaye tamit waaw mais ci ñenn ñi ñuy dégg ñu naan Sa Thiès dafa am ak ñoom problème waaw léegi léegi dul moom kuy wax lu ñëw ba daw lu ñëw tuuma yàgg na ci gor tuuma yàgg na ci gor gor alalu gor la
loolu du dara ñu xam ne Salif mooy kan yaa ngi dégg xam nañ ci xolam bu rafet ci mbaaxam ak bëgg gi mu bëgg Serigne Salif mu doyloo ko muy taalibe pire nag loo ko waaye wax da koy def na nit ñi di bàyyi di diaboliser di wax dañuy dem ci benn bis boo xamante ne dañ koo bëgg te buñ koy déstabiliser te ay wax tax ñoo déstabiliser ñoo gën a mental faire lañ ñoom wow kong lañ def yaa ngi dégg Zarko nag fii benn message daa leen di lancé tey ba leen bëggee tey yéen presse loo leen liggéey histoire bind ko ci làmb Zarko lu mu décidé pour def ko ñun tey ñun pare nañ pour def ko Zarko duñ ko may dara ci làmb tey lu mu bëgg rek bëgg nañ ko kon lim leen wax bari ci démb ne na ngeen xam ne bu dee waa Géejawaay guerre ngeen bëgg ñun ñoo leen ci gën a pare loolu mu ngeen ko dégg message boobu barke Seydina Mouhamed billahi wallahi tallahi waaw ñoom loolu ñuy xeeñ yëpp waa Géejawaay ñoo leen koy diw ñun ñoo débuté ñëpp Géejawaay ñun ñoo débuté ñëpp Balaay fi la dëkk Njóogu Bay fi la dëkk yaa ngi wax nag yaa ngi déclaré guerre de dof ndey nga foofu de léegi de dama bàyyi màgget yooyu mais Sefa la nga waxoon bañoo leen ci ba ici repose Youssou Ndour ici repose Sa Thiès réew ma xanaa ñun bañu ne tey ñoo leen Abou Sefa ba mu waay gars yi teel nañ ko policier yëpp nañ ko defar nañ Abou Sefa maanaam Zarko lu mu décidé rek ñun pare nañ bu ko ñun Zarko réew day dof li muy dof war nañ ko kii amul këyit mais li jënd ngeen rax yi nekkoon seen biir avant tey non yow dañuy bàyyi ñun lamb dañuy narval ñun foowoon pour ñu dañuy ñëw pour lamb ci Géejawaay dañoo décidé de man ci naa tey ay tête yoo xamante ne barke Serigne Touba gis nañ ñëw ci lamb te am na loolu ñu tëti Zarko dañoo def barrière suñu diggante ak moom na yem ci point yem suñu kenn bëggee jàmm ñëwoon na Géejawaay teg fi ay photo barke Seydina Mouhamed Zarko bu defee ni ñu doon def bàyyi ma ñëw teg ay barrière ñëw ci léegi lii barke sa lamb gi daal saw mbaam moom tey di ngeen ko ñam waaw na indi ay saw mbaam na indi ay saw mbaam ñam moom loolu bàyyi na indi ay saw mbaamam no Abou da ngay wax lu koy raw parce que làmb ji ku ne da nga am sa espace te gis la boo xam ne feet na te bëgguñu ko koy yàq bëgguñu mu yàqu de dëgg fa message yi nag mi ngi jógee fu ne xam nga li ma la wax waaw mbay ci kattanu yàlla suñu borom billahi Zarko incha allah ñun ñëpp amul kii amul dañuy bëri si dañuy lamb ci ñun am du Zarko ñun ñi waa gox ba léegi bu béyee nañ toog ñu ngi sànni ay trac boobu ba léegi lancé nañ bu yàgg ñooñu ñu ngi sànni ay trac commencé jël ay di commencé naan dañuy ñoom ñëpp xañ nañ ci waaw ñun bu la neexee bu ñëw ñu nga conseil Sa Thiès ñun di ci sa conseil boo amoon conseil nga conseil sa bopp boo ñëw Sa Thiès du ma daan la lan lay waxal lool ki wax loolu xam na ki génn wax loolu xam na boppam kan la ki bës jël interview bi États-Unis muy wax loolu day tarkindaa bi yaay dugg ci yelmin moom bi mu ñëwee ñu ko duma daan ko mbot mu am fenn li nga wax rek nag am damay bañ waa ji yónnee jël si la de nañ bàyyi jën gaaw bi day yónnee waa de bi day yónnee de bëriw ñëw moom sa doomu ndey day yónnee de Balla Gaye da lay bëri naxaar bisam léegi mu ñëw dëgg la añam léegi mu ñëw dina añ ko suuf tey waa Géejawaay ban mobilisation lañ mën a xaar ci waaw bu ñu jàpp am solo jéggi dayoo boobee kaay ñëwal boobee ñëwal waa léegi ban message bi ma am pour supporter yi dara loolu nag message boo xamante ne dal tey xam nga ñu dem sañ sa barab yow tey ma def mais amu tey fii am fu jóge bu la laal tey banaan sama yónni ci am yàlla na jàmm yàgg mooy aboo gi noonu boobee gi noonu boobee ñëwal ma koy dégg muy bàcc lu leer papa ki nga gis mooy Abi Sefa moom ak boobee ñu ngi waaw ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Géejawaay yëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay di nuyu 53 ay say nekk Géejawaay yëpp 54 waaw 53 53 d'accord jox ku nekk wàccuwaayam waaw di yow waajal lamb bis bi tey dayoo bis bi noo leen koy waaj waaw bés bi daf ñoo jaral rek comme dab rek dañuy dem jël suñu point rek muy 3 points est-ce que dina yombee noonu waaw bañ a yomb Grand Yoff yi ma gis li ñu mobiliser li ñu fas yéene duwee stade bi 100% Grand Yoff Géejawaay koo xam ne xam ci mobilisation ni bu nekkee mobilisation mooy may ndam rek kon yàlla fi may ndam parce que ren lu ñu nar ci stade bi ci Sa Thiès lañ koy essayé jàll Sa Thiès yóbbu ko ci Thiat Daouda Fall gën si Thiat Daouda Fall yóbbu ko ci daj dëkk bi le lion de Guédiawaye ci Balla Gaye waaw ñu kenn mënu ñëw tam naa ne ci ay mobilisation nga ne li ngeen nar ci mobilisation ci Sa Thiès ngeen koy démarré maanaam kon lan ngeen nar ci mobilisation waaw na lu rëy rek bés bu rëy rek am ñoo xam ne maam ay ginnaaw kookoli lañ kookoli waaw léegi kook rek mais famille Double Less buy dajeeg ñoom suñu tëjee barrière yi dañ dem ba mënoo toog ay galiyaateurs ay Spartakis ñooy def waaw ay cël bi loolu moo tax ma soog te ni man de li ma jommal mooy bokk si ndax ñi ma gis ak ci état de confiance bi mu nekk nga xam ni 6 victoires d'affilée te da ciy teg keneen te lu mu yor sotti ko ni waaw lu mu yor sotti ko ni day nax supporter nag
ma ne la day nax ay supporteram rek luy neex ñoo koy def lu xew open de presse lu xew signature contrat moo fay xewaat rek. mais tey kaani beeg poobar bi mun ngeen ko bi paane ñun supporter ñoo koy day sap-sap kaani baaxul sànq maa ngi dégg sa biir wax nga ne ay day sottee ko ay saw mbaam xamal la. Zarko day yem ba mu ren ñu ay njaago la njaago muy